Babacar Ngom yegg na tey sama Babacar Ngom li nga wala ba neex ci ko ñu koy teg waa dama ne nag joueur bu ngeen daw ci leen doon xaar excellent ma ne mbay ci ñëw Thiès ñëw jàmbaar bi nga xamante ne ñëw ci beneen ndaw bi ñu ak xel bi depuis le Sénégal et Sénégal kenn mësul gis une dame bu mel nii elle a créé beaucoup d'emplois man de damaa toog déglu ci xam-xamam ma dégg ni Sénégal mooy réew moo xam ne am na 3 millions hectares ci suuf Sénégal nekk réew moo xam ni am na or Sénégal nekk réew moo xam ni réewu jeune la ñu ne Sénégal am na ndox ñu ne Sénégal am na lépp am na phosphate am na lépp ba pare fii la les jeunes di gën a sonne est-ce que loolu jaar na ci réew mi ñu naan Sénégal ku ñeme rek dañ laa dee kii mooy jàmbaar la présidente Anta Babacar Ngom bi jàng jotee dafa jàng bi wuti xam-xam jotee dafa wuti xam-xam may wax la jeunesse du Sénégal référence ga nii celle qui assure et qui rassure et elle a rassuré tous les Sénégalais madame la présidente waa Thiès ñu ngi koy dalal di nuyu ñi nga xam ni aussi ñooy suñu allié je me nomme monsieur Doudou Sow bu mouvement la SACEJ di nuyu également bépp allié boo xam ne rek ñëw nga fi tey di nuyu notre camarade Babacar di wax ni rek il fallait que ñu wax ci la présidente Anta Babacar Ngom elle a toujours assuré dama dégg léegi ci sama adjoint monsieur Massar Gueye di wax lu am solo man yàlla daf ma may ma génn fii ci biir Sénégal def 712 kilomètres du Sénégal muy Kédougou muy dëkk boo xam ni fa la ñuy gase or Kédougou mooy dëkk bi gën a torox ci àdduna te moo ëpp àll ci àdduna donc may wax li may wax yëpp damaa bëgg Sénégalais yi ñu attirer seeni attention bu ma jógee ci Kédougou damay ñëw ci Thiès kaay parce que kat tey bu ñu ànd ak la présidente Anta Babacar Ngom parce que elle est la solution du Sénégal dañoo dégg lépp loo xam ne wax na ko Sénégal tey fii ñu dëkk muy Thiès mooy dëkk bi nga xam ni moo am phosphate ma leen di wax ne ngeen jàpp ñaari réew muy Sénégal ak Maroc Sénégal dafa am phosphate fii ci biir Thiès ñu tayle ko Indien yi Thiès dañoo am phosphate ñu tayle ko Indien yi Maroc ñu am phosphate tabax ci réew est-ce que réew mii ma dégg léegi ñu ne Café Touba moo fi am ak Jakarta est-ce que jaadu na fii ci biir Thiès man aw ma kenn topp ma kenn la présidente Anta Babacar Ngom Ndiaye rek lay topp may dégg ni nit dafa am ñaar yu lay toppee mooy ci sa jikko ak ci sa ñaan waajur yàlla daf ma may ma toog waajuram bu góor toog waajuram bu góor ne ma sama doom la mais dama ko gërëm kon la présidente amoo dara looy ragal ban ma ci mbartal la man de laa wax je suis le premier Baye Fall de Anta Babacar Ngom la présidente et je dis et je le répète bépp obstacle bu nekk ci kanam man dinaa ko dindi jàll mu topp ci et je demande tout un chacun fii ci biir Thiès di la wax ni benn bopp la on est des frères et des sœurs may woote wax si la jeunesse du Sénégal ñu bàyyi xel bu baax parce que li may wax solution yi may wax yëpp ci moom laa ko jànge dañu ne Sénégal mooy réew mu am 3 millions hectares ci suuf réew moo xam ne réewu jeune la réew moo xam ne tey fi tey am na or am na pétrole am na gaz am na lépp ba pare la jeunesse du sommet ñuy wax ni nag ñi gànkoon réew mi pendant 12 ans nañu ubbi bunt bi palais bi la présidente Anta Babacar Ngom moo koy toog mu neex mu nag dafa jot la relève est arrivée la solution du Sénégal est arrivée la présidente Anta Babacar Ngom est arrivée et puis waa Thiès ni ngeen nekk nit ñi nga xam ni yéenay les premières victimes du Sénégal parce que na ngeen jàpp fii ci Sénégal dama dégg fii ci biir Thiès
ñu ne lépp am na fi tous les politiciens qualifiés sont ici mais waa Thiès amuñu benn dara lu leen jaay amul dara lu ñu defar waa Thiès madame la présidente man cee Kouyaté maa lay dénkaat la jeunesse de Thiès di dénkaat les femmes de Thiès parce que ils sont tellement fatigués may rappelé wa toujours sama kóllëre ak sama cofeel ci waa Jandeer du musa deñ sama kóllëre ak sama cofeel ci waa Noto du musa deñ waa Thiénaba du deñ dama ne waa Pout sama diggante ak yow sama diggante ak yéen pacte la vous savez très bien que ni pacte la vive la présidente Anta Babacar Ngom Diack di wax ni tey fii ñuy waxee année 2024 bii c'est pour la présidente Anta Babacar Ngom Diack vive la République du Sénégal vive la relève. waa Thiès salaamaaleykum mbokki Thiès mbokki Kajoor mbokki Sénégal nuyu naa leen sant leen masawu leen coono ndaxte dégg naa ne yàgg ngeen fi ma am xol bu set ñëw fekk ngeen toog accueillir la délégation ARC bi jóge Dakar di tàmbali di jaale suñu frère Chérif Assane mi nga xam ne bokk na suñu sëram wàññeeku sànq ñu ngi koy sigil digaale te wax délégation ARC bu subaa ñu yegg fa dem présenter ko les condoléances bi ci topp mooy remercier féliciter suñuy coordonnateur ak suñuy responsable politique ARC yi nga xam ne ñoo ñu dalal tey fii ci Place de France fii ci Thiès jiite ci monsieur Thie Kouyaté mi nangu uufal ñu njaboot gi yëpp ak képp kuy responsable ci comité électoral du département de Thiès di remercier et féliciter suñu allié monsieur Doudou Sow mouvement la sagesse bokk ci coalition la relève ak Anta Babacar ak njabootam bi mu àndal yëpp dara ñu tey fii ci biir Thiès donc suñu xol sedd na ci tàmbali nag ci kàddu gi nga xamante ne moom la ñu dëgg tàlleen musique bi ma dégg Anta Babacar laa bëgg a dégg fi ñu toll nii. loxo yi ci kaw a kaw a kaw a kaw Anta Babacar ca kaw Anta Babacar Anta Babacar Anta Babacar Anta Babacar Anta Babacar dañ naan borom doole xamul ndànk bayal saa yu wane sa bopp la cee bokk damay tàmbali sama kàddu tey di masawu parce que dafa am information bu ñu dégg mu xew fii ci Thiès tey ci suba ñu mettitlu ko lool mooy ñi nga xamante ne ñooy les retraités cheminots 1500 retraités cheminots yi nga xam ne tey grève nañu ne train bi raay bi du daw dem mu jaral leen ñu jaay seen yaram tëdd ci raay bi ndax état amel leen alal boo xamante ne juróomi at ak benn fayu leen ko loolu di ñaawteef donc dinañu tàmbali di leen massawu coono ndaxte ku ne Thiès di nga ne benn dëkk ñaari gaar donc retraité cheminots yi nga xamante ne yàgg nañ fi nekk fi di ci liggéey am na njukkeel ak cër boo xamante ne war nañ leen ko jox di leen wax nag seen coono léegi mu jeex loo muñ fukki at ak ñaar seen coono léegi mu jeex donc di leen massawu coono économie bi ñuy wax kenn mënu ko liggéey bu dee laluñu ko ci ay infrastructure ak ci logistique infrastructure routière ak logistique Thiès ba ma fi ñëwee keroog wax naa leen ne dama fonk Thiès dama bëgg Thiès mu nekk un pilier et une région essentielle pour le développement économique bi ñu tëral ci Sénégal le transport la logistique man dinaa dooleelaat chemin de fer tàmbali ko ci assuré wu que raay bi mën na jógee fii Thiès yegg ba Saint-Louis Podor Matam couvrir toute la zone nord wax naa leen ko te mu bokk ci suñu yéene mu jógewaat fii ci Thiès mën a wàcc ba Tamba Vélingara Sédhiou ba Cap Skirring dëkk
bu nekk ak li mu moom te dañ ko koy jox ku ne Thiès di nga wax industrie te xam nañ ne man industrialisation mooy le secteur clé de mon programme te ma koy wax di ko fàttali bu ko kenn xëccoog man fii ci Thiès le cœur de l'industrialisation war nañ ko fee war a mën a tabaxe mu am fii ay industries lourdes et des industries extractrices yi nga xamante ne ñu ngi saytu li nekk ci biir suuf si li ñuy njëkk a def mooy gëstu liggéey boobu xoolaat contrat yi di seet ba xam contrat yooyu nga xam ne état signé na ko ñoom mbaa mi ngi jëriñ Sénégal mbaa mi ngi jëriñ sénégalais yi mbaa suñu jeunesse yi ñu ngi ciy gis seen bopp donc dinañ ko saytu ba pare nag imposer leen que liggéeykat yi ñuy jël ñu nekk ñoo xamante ne jóge nañu ci zone bi jóge ci département de Thiès jóge ci région de Thiès ñu war a àndal di former nit ñi di former jigéen ñi di former ndaw ñi donc dinañ ko saytu ndaxte nag suñuy ressources naturelles duñu nangu ku ko caxat-caxatee duñu nangu ku jël suñuy ressources di ko utiliser ñeneen ñi di ci bénéficier wu di ci profiter te ñun suñuy ndaw réew duñ ci gis seen bopp. Nous disons non à cela. ku ne Thiès wax nañ ko sànq waa Noto waa Kayar wax ngeen ko ku ne Thiès ne mbay mi dinaa jàppale baykat yi ku ne Thiès ne càmm gi ma nar a jàppale càmmkat yi ku ne Thiès ne la pêche te ñëpp dégg nañu suñu programme pour la pêche man damay créatrice d'emploi ci wàllu mbay bi pour la région de Thiès dinañ ci créer plus de 200 000 emplois juste pour l'agriculture dans la région de Thiès accompagner ci financement accompagner ci formation et régler les questions de litige foncier tàmbale ko ci problème u Ndingler ak bépp problème u litige foncier bi nga xamante ne état ñoo war a taxaw solutionné ko man dinaa ko régler problème boobu incha allahu rabi waa ak mbuurkat wax nañ ko wax naa ko léegi te dégg nañ ko ci suñu collègue Massar pêcheur yi sama mbokk mool yi démb jagleel naa leen suñu programme jeex na xale yi jël géej gi mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan ndax ñàkkub espoir yaakaar nañ ne buñ demee bitim réew liñ fay am moo gën li ñu am fii ci Sénégal naxaate la c'est parce que Sénégal dañ koo liggéeyaguñu Sénégal ndaxte tegaguñ ko ci loxo liggéeykat ma naan le 24 mars 2024 la jeunesse sénégalaise le 24 mars 2024 les femmes sénégalaises le 24 mars 2024 tous les citoyens sénégalais nañu choisir différemment nañu tànn différemment buñ ñu naxati di ñu woo ci li ñu yàgg a woo démb ba tey su boobaa man de dinaa taxaw ne li ñu metti ñun ñoo ko teg suñu bopp ndaxte nag taxaw nañu jël suñuy responsabilité ànd ceeg le peuple sénégalais pour def la véritable rupture parce que Sénégal depuis 2000 wax nañu rupture soppi ñëw 2012 ñu wax rupture ñoom ñu ñëw tey 2024 ñu waxaat rupture nañu teg Anta Babacar rupture bi dafa tàmbali ci fal ndaw mu mën a déglu ndaw ñi rupture tàmbali ci fal jigéen mu mën a uuf njaboot mooy uuf góor uuf jigéen ay indi jàmm ci biir Sénégal rupture dafa tàmbali ñu tànn ñoo xamante ne amaluñ kenn bor te seen loxo set wecc ñu mën a doxantu dans les rues du Sénégal ñu ngi leen di woo ci loolu ndaxte le temps de la relève est définitivement arrivé. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.